ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci teeru bi ndax daanaka activité bi lu ñu improviser la démb lañ ko décidé te dañ ñëwoon rek nañu dugg ci koñ yi nuyu rapidement mais mobilisation bi xaaruñu ko ci woon ñu ngi leen di remercier di leen masawu tamit parce que gis nañu coono yi ngeen di daj ci xeex bi nga xam ne dañ ñu ko imposer lii ñuy xeex ñun dañ ñu ko imposer te xam naa ni jeunesse su Grand Yoff bokk na ci jeunesse yi nga xam ne ñoo ci gën a ëpp détermination ici à Ziguinchor. xam nga bi ma ñëwee Grand Yoff bi ma génnee dama njëkk Grand Dakar après ñëw Grand Yoff. Ziguinchor est l'une des plus belles villes du Sénégal ndax tolérance bi fi am. Ziguinchor boo fi ñëwee xeet yëpp ñoo fi daje xeet yëpp fii ci mburu mbooloo mi nii olof mi ngi ci séeréer mi ngi ci mankaaj mi ngi ci manjeeg mi ngi ci joola mi ngi ci mandeng mi ngi ci tukulóor mi ngi ci jullit mi ngi ci chrétien mi ngi ci donc ñëpp a ngi fi boo duggee Ziguinchor lan ngay dégg ci quartier yi da ngay dégg Grand Yoff ñëpp xam nañ ne Grand Yoff feneen lañ ko jëlee ñëw tuddee ko fii nga dégg Grand Dakar ñëpp xam nañ ne feneen lañ ko jëlee andi fii am nañu Tilène am nañu Alwar am nañu Kajoor ak yeneen kon Ziguinchor mooy Sénégal moo tax yéen jeunesse de Ziguinchor politiciens yi bon yi nga xam ne ñoo bëgg a yàq Sénégal fexe ba boole nit ñi andi fi ay affaire xeet ay affaire région ay affaire religion ay affaire ethnie bu leen nangu mukk de tomber dans ce piège-là. Ziguinchor mooy l'illustration du melting pot et de l'unité nationale la ca des nag mooy est-ce que yéen waa Grand Yoff xam ngeen ni incha allah dans 9 mois bu ñu yàlla may ñu dund te fekke ko est-ce que xam ngeen ni ci kàttanu yàlla vous avez devant vous le futur président de la République du Sénégal. gis nga ni mu leen leeree nii ni mu leen leeree nii yéen jeunesse Grand Yoff noonu la leeree toute la jeunesse sénégalaise noonu la leeree tout le peuple sénégalais mu des nag une question lii ma wax nii c'est pas tombé du ciel. ñun ñii ñëpp dañoo ànd on a beaucoup travaillé ces 8 dernières années on s'est beaucoup battu on s'est beaucoup sacrifié on a eu des frères qui sont tombés sous les balles ñii gaañ nañ leen am na ñu tëj kaso am na ñu dàq seen liggéey est-ce que tous ces sacrifices là dinañ nangu ba ñëw tey Macky Sall ak juge am ak procureur am ne ñoom ñooy tere dans 9 mois ñu nekk candidat mën a gagner élection ci Ghana
inchallah. bu ñu bëggee jàmm ci Sénégal ci Sénégal nañu bàyyi tappale bi nañu delloo ci seen xel te xam ni mbirum yàlla kese la. fi may daanele nag mooy li ngeen ma dénk fii ci mairie bi il y a 1 an da ngeen ma wóolu dénk ma mairie bi boole ma ak un conseil municipal depuis boobu ñu ngi liggéey moo tax ñu ne leen dans 2 jours dinañu lancer les grands chantiers de la mairie inchallah. te yéen ñii ñëpp nag yéen ñëpp yéen ci gis seen bopp fii Grand Yoff ba léegi gis naa nag am na amélioration ndax lamp yaa ngi tàkk fu ne waaye ci li ñuy commandé ci des lampadaires solaires on va renforcer l'éclairage public de Grand Yoff inchallah. waaye tamit jàmbatoon nañ ñu fi ay problème mu ndox am na lu ñu voté ci budget loo xam ne c'est pour aider les quartiers ba ñu gën a am adduction ndox eau potable te bokk naa jàpp naa ni Grand Yoff am na ci ay parties yoo xam ne ba léegi dañoo amoon problème boobu. et enfin parce que mënu ma lim yëpp am na loo xam ne dinañ ko lancer pour jàppale jigéen ñi d'abord parce que ñoom ñooy liggéey booy bu leen kaas nag jàppale jigéen ñi d'abord et ensuite les jeunes ñu jàppale leen ci ay financement gannaaw bu ñu leen formé ba pare moo tax ñu ne dina am lu ñuy wax couveuse d'entreprise boo xam ne pour former leen ak entreprendre la bu ñu paree loolu on vous donnera de petits financements ngeen essayer dem liggéey di rembourser ndànk-ndànk loolu bokk na ci programme bi ñu leen présenté woon fii bi ñu bëggee nekk maire de Ziguinchor. su may daanee nag ñun mënuñu dara sans vous Ziguinchor ñun ñoo ko bokk kon ñëpp nañ ci jàpp su ma ñëwee fii li ma fi gis ci jeunes yi mobilisé macha allah bëri na lool jeunes yooyu nag li ma bëgg ci yéen bu ñu waatee ci service civique bi nga xam ne dañoo bëgg ay jeunes volontaires pour ñu defar tali yi pour ñu nettoyer canal yi pour ñu defar dëkk bi ba mu rafet nii ngeen mobiliser wu nii laa bëgg ngeen mobiliser parce que à chaque fois que suñu wootee pour le service civique à peu près une centaine wala 200 jeunes ñooy mobiliser wu su ma ñëwee di meeting des milliers de jeunes ñooy mobiliser wu dëkk bi ñun ñoo ko moom kenn duñu ko defaral ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Donc je compte sur vous. Est-ce que je peux compter sur la jeunesse de Grand Yoff? Merci beaucoup, à la prochaine fois.